asalaamaaleykum mbokk yi tey nag ñu ci jamono jëlee passé muy doog première weer wi di décembre tey nag ñu ngi tàmbali nag di leen andil na njëriñ lu tënku ci alquran muy ñuy ñaan ku ko mën nga di ko defal sa njaboot ndax nga ñaanal ko yàlla na nekk njabootu yonent bi dëgg-dëgg yàlla bu seytaane am ci moom benn buntu ak façon seytaane bu mun ci doon te mooy yaa ayyuha alladina amanu asbiru wa sabiru wa rabitu wa taqullaha laalakum tuflihun boole kook bismillahi rahmani rahim qul yaa ayyuha alkafirun laa a'budu ma ta'buduna wala antum 'abiduna ma a'budu wala ana 'abidun ma 'abadtum wala antum 'abiduna ma a'budu lakum diinukum waliya diini. su ko defee ngeen boole ko mook aaya boobu bind ko fukk ak ñeent yaa ayyuhallazina amanu isbiru wa sabiru wa rabitu bii ma leen wax nag yomb naa xam ndax mi ngi ci alquran moo mujj ci sóoratu Ali Imran aaya ba mujj ci sóoratu Ali Imran mooy yaa ayyuha alladina amanu asbiru wa sabiru wa rabitu wa taqullaha laalakum tuflihun nga toftal ci bismillahi arrahmani irrahim qul ya ayyuha alkafiruna la a'budu ma ta'buduna wala antum abiduna ma a'budu wala ana abidun ma abadtum wala antum abiduna ma a'budu lakum diinukum waliya diini. ngeen bind ko ñoom ñaar ñëpp nga bind leen 45 boo ko joxee daf lay jox limu suñu maam Aadama su ko defee nag ngeen def ko saafara di ko faral di jox xale yi magit mën na ko naan mais surtout tout tànk yi yàlla musal leen ci lépp luy yàq ab jullit ba yonent bi ci boppam du am ci moom kontante yàlla du am kontante ci moom ngeen ñaan yàlla lii ñu koy jox ko dañoo bëgg mu nekk jullit pire nga xam ni kenn du ko mën a changer incha allah li xew ci jamono borom ñaari tur yi ak yeneen kuréel yoo xam ni dëgg-dëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek la ñu bañ du ma tudd seen tur ndax ñu ngi ci àddina bi bare nañu façon yi ñuy yàqe doomu aadama bare nañu ni ñuy détourner nit bare nañu ni ñuy fexe ba nit gàtt xel du am xel mu yaatu di mën a xalaat lu sore yooyu macha allah ay jumtukaay bare nañu. su ko defee nag yéen ngeen indi ci loolu ñu ne ñu nekk ay jullit yoo xam ne jullit pur la ñuy doon xel yu rafet la ñuy am xel yu jub la ñuy am te itam jàmm rek la ñu bëgg nag ci du ñu indi dara luy taal fitna ci kaw suuf jàmm rek fu ñu nekk rek fa la jàmm di yendu fa lay fanaan képp ku fexe ci ñun safaan ak ku mënti doon ak lu mënti doon yàlla nañ ci yàlla musal ci barke alquran. su ko defee xale yooyu ngeen koy jox surtout ñu ëmb ñi même bu dee jigéen ju ëmb sax moom mën nañ ko bindal buy tëdd rek naan ko pour mu sowe xale bi ci biir gis nga aaya bi yaa ayyuhal lazina amanu isbiru wa sabiru wa rabitu mag ñi ci lañu daan bindale kuy sàcc pour mu bàyyi sàcc kuy naan sàngara pour mu bàyyi naan sàngara kuy njaaloo pour mu bàyyi njaaloo yëpp ay mag ñi noonu lañ daan def léegi nag comme da ngay bàyyi ba mu koy def da nga koy def balaa muy judd bu juddoo ba pare di xale bu ndaw nga di ko nàmpal yaayam di ko def kudd gu ndaw mu di ko naan nekk en tant que mu amul benn effet secondaire alxuraan la su ngeen ko bindee di ko jox xale bi su màggee rek dafay nekk xale bu jub xale bu yeewu xale bu muus xale bu am xel xale boo xam ni jàmm kese lay bëgg du def ay mukk ci àddina magit mën na ko jël su ko defee ñaar yooyu surtout xul yaa ayyuhal kaafiruun nga xam ne du nekk naafeq maanaam mooy koo xam ne dafay def hypocrisie li muy wax ak li muy jëf du doon benn ah kay yàlla da ko ciy génnee ba mu set wecc ñun jullit yi lii la ñu am gis nga coow yi ñuy coow amul benn njëriñ damay wax ni boo xoolee réseaux sociaux yi da ngay rus ndax am na sax ñoo xam ni lu mel na alxarakatul falaax wala xarakatul wahabiya wala jamaatu ibadu rahman wala ñi nga xam ne dañoo topp salafiya wala itam ñi nga xam ne dañoo topp ahlu tasawuf xam nga ñun ñëpp ay jullit lañu mais saagante bi ñuy saagante ñu bokk yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax dëgg yàlla loolu rafetul
dëgg la mën nañu juuyoo mën nañu ñàkk a uute mais lépp lu ñuy def nañ ko def ci kaw teggin nañ ko def ci kaw dal xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy suñu kilifa te yonent bi mus la wax lu ñaaw dëkk na fi ak ay yéeféer def nañ ko lu nekk mais daf leen mas di baal te itam daf leen di wax bu yiw loolu lañ alquran sant ndax dinaa di gis ci salafe yi wala salafe ak en tout cas daal danañu xaw a weddi waa ahlu tasawuf ci ka ca gën a nekk kilifa lañ gën a doyadal que nit ñi gën a yaakaar lañ gën a doyadal kooku du jukkee jullit ak ku ko mën di def saa soo jàppee ne jullit nga non ndax jullit kenn du ko doyadal noonu ndax moom wootewul ak lu bon moom lu baax la bëgg ci biir diine jooju xëy na am nañu bootu ci ginnaawam di def loo xam ne moom du woon bëgg-bëgg mu ngeen taxaw di xas kilifa gi kooku wax dëgg yàlla ku ne islam lay ooteel dëgg-dëgg loolu rafetul kon loolu nañ ko bàyyi ñun ñëpp dëgg la ki ñëw wax loo xam ni sharia d'accordu ci nga ni ko yow lii nga wax sharia d'accordu ci nga ni lu tax nga ni diwoo ma ko wax nga ni diw moom fu mu ko teg mais mu tax nga saaga diw mën ngeen di waxtaan yéen ñaar ba trouver solution mais foog koo xam ne wax dëgg yàlla li mu góorgóorlu ci diini li mu liggéey bare na nga taxaw di ko ñàkkal fayda ak di ko doyadal kooku jikko yéeféer la mais du jikko jullit ku ko def bu ko salafiya defee def na jikko yéefar bu ko nitu tasawuf gi te defee def na jikko yéefar bu ko ki nekk jamaatu ibaadu rahmaan ñoom nag wax dëgg yàlla man daal gis naa ne ñoom kuréel bu yaru la mosuma gis ci ñoom wax ci loo xam ne xëy na nag mais mosuma cee gis dara lu ñaaw ñoom lu ñu def moom jamaatu ibaadu rahmaan wax dëgg yàlla rek a tax may wax bu dee lu mel ne xarakatul falaax macha allah xam naa ci ñu bare bu dee lu mel ne wahabiya nag moom xamuma ci ñu bare moo tax loolu baaxul nañ ko bàyyi maa ngi koy ñaan yàlla te aaya boobu ngeen jël ko yaa ayyuha alladina amanu isbiru wa sabiru wa rabitu wa taqullaha laalakum tuflihun qul yaa ayyuha alkafiruna la abudu ma taabuduna wala antum abiduna ma abudu wala ana abiduna ma abadtum wala antum abiduna ma abudu lakum diinukum waliya diin ngeen bind ko 45 fois mu tolloog li mu suñu maam Adama alayhi salaam ngeen di ko jox yéen mag ñi ngeen di ko naan di ko jox xale yi pour yàlla nañu nekk dëgg njabootu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li yàlla ak yonent bi bëgg ci jaamam bi kii ñu koy jox saafara bi yàlla na nekk ci moom loolu lañ leen di digal ko suñu bopp asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu